leen ak jàmm ci xibaaru marax yi li ci gën a fës rek te na mu ko jukki bokk na ci gaynde yu Sénégal yi nga xamante ne ni seen at yées nañ ñaar fukk def nañ jaroore ginnaaw bi ñu daanee équipe bu benn bal ci dara ca quart de finale ya ba tax ñu am ticket ca demi-finale ba noppi qualifié ci coupe du monde bi ñu war a amal. leneen ci ay xibaar bokk na ci njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw bi mu jëlee ab décret niki démb xaatim nag lenn ci wàññi tegu luyaas gi ba tax ñu tàll suñu micro yenn ci askan wi yéey nañ yàbbi ci lu ne mel. leneen la mu amal ca tournée économique ba muy def ca diwaanu Sédhiou moo di ndorte liggéeyu boucle bu Pakao jàpp Sandiniéry njiitu réew mi Macky Sall nag lancé na boobule liggéey tey ci alxames ji dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la bu leen taxeloo tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw conseil des ministres ak ubbiteg hôpital Amadou Tidiane ba muy amal ca diwaanu Sédhiou nag njiitu réew mi Macky Sall mu ngi wéy tournée économique ba muy amal ca boobule gox niki tey ci alxames di ñeenteelu fan ci boobule tournée économique njiitu réew mi Macky Sall daal dina door rek yenn liggéey ya nga xamante ni en boucle la jàpp Pakao jëm Sandiniéry Saare Yoba jaar ci yenn dëkku diine yu ci mel ni Karantaba ak commune bu Koulibantang. njiitu réew mi Macky Sall nag ca diwaan bu Goudomp daal dina inauguré centre électrique bu Tanaf bile infrastructure ñu def si lu toll ci 5 milliards suñu koppar nag dina tax ba askan ba fa dootuñ jooy lenn ci wàllum courant ëllëg ci ajuma ji lay jeexal bile tournée ak ubbi teg jumaa yu Sédhiou bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee nag dina ubbi centre formation professionnelle forestier bu Bounkiling boobu loolu sax mooy jeexal bile tournée économique bu njiitu réew mi doon amal fële ca diwaanu Sédhiou. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi njiitu réew mi Macky Sall nag ca diwaanu Sédhiou ba mu nekk jamono ji démb ci conseil des ministres bi daal dina rek xaatim décret bi wàññi wàllum loyaas fii ci Sénégal rawatina ci diwaanu Ndakaaru nag ñi nga xamante nag ñooy faral di luye yooyu nañ yàbbi ci lu ñu mel ginnaaw bi ñu ko rafetloo ñu ngi ñaax lépp la nga xamante ni aajoon na ngir ñu saxal yile wàññi teg ñu amal ko ci nu mu gën a yaatoo. wàññi teg njëgu luyaas yi daal dinañ ko jëmmal ndiki démb. bi leen dogal waaye jëfandikoo yi daal di koy rafetlu bu baax a baax. décret bi de baax na waaye du fekk ne day continuer mu bañ a mel na bële yoon parce que conséquences yu bëri dar nañu ci man mi lay wax mi 250 000 laay fay par mois. nit day jógee dëkk ba ñëw fii pour liggéey daanaka bu xoolee li muy liggéey li mu am chaque mois bu ci génn ay location am daanaka dara du ci des. bile seeraay yi le borom kër di jéem a xamle li ko waral ñoom sax bokk na ci li ñuy wax mooy. cheraayu ciment ak yeneen yu ni mel. fer beeg ciment bi est-ce que jar na wàññi pour man jaru wàññi ndax bu ñu ko wàññee teewul ba léegi wàññi bi ñoom rek la fiy nekkal ñoom fu doon teg seen kër foofu lañu koy teg. yaa ngi dégg parce que booy xool am na kër yu fi taxaw 30 ans ci ginnaaw def naa jamono yi ñu toll nii fi fer toll ak ciment tollu toon fa te teewul tey location bi gën a seer kon wàññi fer beeg ciment bi amul sens. ca ndajeem jëwriñ yi fare ca gouvernement bi ñu doon amal niki démb tëral nañ benn kuréel buy saytu lépp lu ñeel. wàllum wàññite gi location ñoom sax ndem rafetlu nañ ko waaye nag ñu ngi jeexi jaaxa ci application bi lee du mu tabax këram ba pare pour nga wàññiloo ko affaire boobu dina yomb mais nag su mu nee ne mooy avantage su population bi waaye du yomb comme niñ ko bëggee noonu wala xeex bu metti lay doon sa diggante kiy loué ak ki koy loué. waaye buñ ko wàññee est-ce que borom kër yi dinañ ñu bàyyi wala agence yi dinañ ñu bàyyi ci biir kër yi. parce que mën ngaa fay 2 mois 3e mois bi borom kër gi ne dafa soxla këram te da ngay obligé génn wala ay demu tribunal fekk ñu si. bi la décret njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko xaatim niki démb ca conseil des ministres ba mu doon amal sa Sédhiou waaye nag bi la yoon dafa daal di ñeer rek wàllum dëkkuwaay yi ñi nga xamante ne nag dañuy fay lu yées 300 000 wàññi nañ leen lu toll ci 15%. ñeneen ñiy fay li ko dalee 300 000 jàpp 500 000 10%. 5% rek lañ daal di wàññi ci ñi nga xamante ni seen payoor dafa daal di ëpp rek 500 000 francs. daanaka jaaxle mën na ñàkk ci jëmmal gi ñu war a jëmmal li di wàññi teg njëgu luyaas yi li ko waral nag nguur gi jëmmal na benn kuréel ga nga xamante ni day saytu rek lépp lu jëm ci bile mbir bile kuréel nag toll ci fukki nit ak ñaar te ki nekk ca bopp ba di njiital consommateur bu Sénégal di Momar Ndaw moom nag la koy xaar ci bopp bile kuréel daal dina doon rek mu daal di saytu lépp lu ñeel wàllum location dëkkuwaay ci training bu leer ca conseil des ministres bañ daan amal niki démb ci njàppandalu
jëwriñ ji yor wàllum consommation bi la commission li koy xaar ci liggéey bi bokk na ci mu daal di proposer rek ay pratiques ya nga xamante ni dina daal di fexe ba xeex lépp la nga xamante ni moo di yokkute gu jaar yoon ci wàllum loyaas bi ba askan wi gis ci seen bopp bu baax a baax. fexe tamit ba képp ka nga xamante ne yitte woon na wàllum loyaas am ko ci anam yam gën a rafete bokk na ci taxawaayu bile commission. ci wàllum luyaas la ñuy desandi ba léegi ndaxte njiitu réew mi Macky Sall li mu bëgg rek mooy réglementer li nga xamante ni moo di liggéeyum courtier ba tax na fii si diwaanu Yoff Jibi Saw nekk ab courtier daal dina yëy yàbbi ci li ni mel bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom rek moom xam na ne courtier yi ñoo gën a am yërmande ci li nga xamante ni moo di askan wi ndaxte lu ñu si bëri dañuy sacrifier lenn ci li nga xamante ni moo war a jëm seen gafaga ngir dimbale askan wi ñu teewlu ay kàddoom. courtier yi ñu bari dañuy yaakaar ne ñun sax ñoo yokk affaire bi wala ñu ko ñoo clients yi ñoo wax borom kër yi nañ yokk seen location fekk du ñun. xam nga li nga mën a am ci courtier mënoo ko am si assance assance di wàññi fukki dërëm courtier boo ñëwee amoo xaalis boo joxee 10 000 francs sax mu arrangé la nga dugg waaye ki immobilier ko yor di fay bureau yëpp du wàññi fukki dërëm ñun liñ ci am yërmande fi dañuy gis des fois ko xam ne fi amul fukki dërëm amul sax fu mu fanaan ñu arrangé ko dugal ko li ñu mën ci population bi ñun courtier yi surtout fii ci rond-point bi fii li fiy fanaan ci mbedd mi ci bitti ci amuñ fu ñu dëkk dafa yomb bari na mais nag su ma nee yokk wàññeeku ba wàññeeku danañu neex lool danañu arrangé waaye nag lu bari ci courtier yi li ñu yaakaar si ñoom la waaye fekk nag yërmande bi ñu ciy def population bi xamuñu ko. commission bi ñun dañuy yàgg wàññi sax 3e mois bi nañ ko wàññi des fois ñu indi ñu ko war a laaj yëpp du ñu ko jox ñu xool dawal yërmande ay ci la ñu jaamoo yàlla. ñi nekk ci location bi ñun ñi courtier yi lu façon nit bu nekk la ñuy gis da nga gis ku yorul dara da nga gis kuy jooy da nga gis amul dara mais nag nooy def il faut nga taxaw ci te yàlla tax du kii nag yàlla moo tax moo la taxaw ñuy def leneen. leneen ci ay xibaar professeur Maguette Niang nag la ñu tabb bees recteur ca daara ju kawe jooju di Gaston Berger bu Ndar ki ko amal nag moo di njiitu réew mi Macky Sall ca conseil des ministres décentralisé bi mu doon amal niki démb ca diwaanu Sédhiou ginnaaw bi mu lancé benn appel à la candidature juróom-benn fan ci weerum janvier bi ñu génn. tàggat yaram lañ koy jeexalee ak gaynde yu Sénégal yi nga xamante ni seen ay at yees na ñaafu ñoom nag daal nañu duma équipe bu benn bi benn bal ci dara boobu leen ndam sax tax ñu jàll ca demi-finale ya ba noppi qualifié ca coupe du monde catégorie bile yaatali ak Ibrahima Mansali dikkaat na bu baax a baax ci bile jongante. mu doon jongante bu njëkk ci quart de finale yi ci coupe d'Afrique des moins de 20 ans diggante Sénégal ak Bénin gaynde yu ndaw yi daanaka ñu ngi leen di xaarandi bu baax a baax ci boobule jongante ndaxte phase de groupe yi dañuy daal di survoler 9 points 0 but encaissé 8 buts marqués tase ak ki nga xamante ne moo jël meilleur 3e équipe Sénégal boobule kat daal di door boobule jongante ak fulla bu mat sëkk ak ay contre attaque waaye béninois yi nag mayuñu leen dara ndaxte équipe boobule dafa daal di organiser bu baax a baax ci premier mi-temps bi ñaari équipe yooyu lay kat daanaka dañu daal di tembo 0 but partout ginnaaw bu ñu jógee ci vestiaire bi ci seconde période bi gaynde yu Sénégal yi di gën a multiplier waat lii di attaque yi bu ñu doxalee ba 51e minute ci noonu Samba Diallo daal di lakk caax yi moom ay kat waroon na am doublé ginnaaw bi mu amee passe retraite ci noonu la daal di dóor ci balle traversale bi. équipe benn boobule waroon naa jeexal boobule match à 10 ginnaaw attaquant bile daal di am benn tacle sévère VAR daal di interpellé arbitre bi waaye jaune la ko mujjee jox match boobule kat daanaka Sénégal moo daal di ci am ndam bésub tey jile wanewuñu bu baax a baax seen bopp bu ñu ko comparé ci match yu passé victoire am bile mu nekk synonyme de qualification ci demi-finale yi waaye itam nekk qualification ci coupe du monde ci boobule catégorie. mbokk yi li moo fi rusandi woon ci ay xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi rédaction bi dina fi dikkaat léegi-léegi ci yeneen i xibaar ci kàllaamay nasaraan ak Henri Sène